dal leen ak jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi ab tey oto bi yéenekaay yu bëri xëy di ko waxtaanee muy médecin yi nga xam ne si dañoo mer ba futu ginnaaw ba lakk-lakk bu métti amee woon foofule ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy bu Tivaouane ba fukki xale ak benn jotee ñàkk seen bakkan enquête baa ngi wéy di law bés bi le jour ubbi ci xët bu yaatu ne fi mu nekk ni nag les syndicats mettent le feu ndax bés bu dara amee rek ci secteur de santé bi ñoom ñi la ñuy ŋàññi loolu nag naqari leen loolu ndax ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ba faj ci normal waa SUTSAS ñoom décrété nañu 72 heures de grève yoo xam ne si fi mu nekk nii ca diwaanu Thiès dañuy génn fësal li nga xam ne rek moom moo leen naqari ndax ñaari sage-femme yooyu nekk ca diwaanu Tivaouane retour au parquet lañ leen defal l'observateur di ko dëggal andi ay leeral ci li nga xam ne si rek moom moo amoon ca service néonatologie bu Tivaouane ay révélation yu bees tàq tukkee ci ndaxte ñetti xale yoo xam ne si jot leen rawale ca lakk-lakk boobee yéenekaay bi di laaj sage-femme yi fa nekkoon ñaata xale ñoom ñoo nekkoon ci biir ñuy expliquer li ni mel ñoom ñiy nekk ci wàllu wér-gi-yaram ñoo ngi sàkku seen i naataanga ñoom ñëpp ñu génn fësal li nga xam ne si rek moom moo leen naqari seen 72 heures de grève yooyee nag képp kuy sol blouse bu weex rek war nga cee génn ànd ak ñoom ñiy fësal li leen naqari jamono ji kay mooy politiciens yi nga xamante ne fi mu nekk nii ñu ngi yóbbu seen i recours ëttu politique bi jax-jaxet la def yéenekaay bi di Le Sud Quotidien moo ñu ko xamal conseil constitutionnel moom fi mu nekk nii wax ja nee na kur Yewwi Askan Wi Wallu Sénégal Benno Bokk Yaakaar ak Gëm Sa Bopp ñoom ñëpp ñu nga yóbbu seeni recours jëmale ko ci juróom ñaari sage yi loolee la Vox Populi def ci aw xëtam bu njëkk ni Déthié Fall ci biir yéenekaay bi yëkkati ay kàddu di leen dànkaafu ni ñoom war nañoo bàyyi mascarade yu ñuy def ndax c'est impossible lekk liste Yewwi Askan Wi ñu rejeté ko maître Sey moom di xamle ni lu ñu mën ci def rek dañoo war a recevoir liste Yewwi Askan Wi bu ñu sukkandikoo ci article 0185 ca wet ga moom Wallu Sénégal ma ngay alerte ni bu ñu moytuwul dëgg coow dina am ci li nga xam ne si rek moom moo di élection législative yi ñu jëm ndax commencé na te dara xewagul te li ni mer war nañ ko moytu laas yéenekaay moom di ko feelu ne guerre des recours Sénégal yëngu na lool insécurité psychose ou psychopathie les Échos samp ci ab laaj ne ani li waral li ni mel ndaxte lu toll ci benn weer dong ñu boom ci ñetti nit ci anam bu ñaaw foofu la ca Tiwaawan Pël ki ñu fa mujjee boom nag moom di ab xale bu góor boo xam ne si xaritam moom moo ko boom ci ab bor boo xam ne si 12 000 francs kese la xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak mbir mu doy waar susu a moo ñu ko xamal la ñaari góor yoo xam ne si kenn ki élève la ka ca des moom étudiant la ñu fekk ca corniche ba ñuy def li nga xam ne si rek naka sudul noonu la cey Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yeb dañu ñaan yàlla rek mu yebbi te bañ a këpp ba suba ak jàmm incha allah